asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafet lu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di woy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njëriñ li mën a yaatu bi def fépp ngir loolu rek mooy suñu yéene naka noonu ci suñu programme tey mooy suñu première leçon ci français moo tax dinañ def benn introduction mais aussi daal di def benn petit murajaa ngir ci li nga xam ne moom la ñu passé woon ngir bu ñu demee ci analyse yeeg yu demee noonu mën gën a yomb incha allah. pour bañ a guddal ñu ñëkk ñëw ci leçon bi introduction. La langue française, héritière d'une longue tradition littéraire et culturelle, occupe une place importante dans le monde contemporain. Elle est à la fois un moyen de communication, un instrument de pensée, un outil d'expression artistique. Pour la maîtriser convenablement, il est indispensable de connaître les fondements essentiels, la grammaire, la conjugation, le vocabulaire et l'orthographe, l'analyse grammaticale et logique, ainsi que l'expression écrite et orale. kon ci gàttal mën nga ne làkk français kat mook yeneen làkk yëpp rek presque ñoo yam waaw mais aussi moom nag am na solo lool ci en tant que yow nga nekk Sénégal waaye itam en tant que yow nga nekk Sénégal aussi di jàng am na solo ci yow bokk na ci sa biir jàng ak après sa jàng kon ñu bàyyi ko xel bu baax baax ak tamit maanaam bokk na ci place bi nga xam ne occupé na ko ci monde bi waaye tamit yemul ci lool rek moom làkk français moyen de communication la comme ni ko wolof doonee comme ni ko pulaar doonee comme ni ko séeréer doonee comme ni ko saraxule doonee mais aussi un instrument de pensée yow boo xalaatee li nga xalaat ngir bëgg koo wax ci français maanaam français làkk français moyen la ci yow pour nga mën koo jëfandikoo ngir ñu mën a xam lan nga xalaat waaye tamit un outil d'expression artistique mais aussi ngir nga maîtriser ko faaw nga xam maanaam fondement essentiel yi mooy notion yi ñuy waaj a wax la grammaire la conjugation le vocabulaire nga am ci lu bari et l'orthographe l'analyse grammaticale et logique ainsi que l'expression écrite et orale yii yëpp faaw nga xam ci lu bari man di ko wax man di ko bind man di ko analyser xam orthographie vocabulaire nga am ci lu bari conjugation nga mën koo grammaire yooyu kon kenn ku ci nekk na xool côté bi nga xam ne daf ci faible mu jéem ko renforcer incha allah moo tax ces éléments forment les piliers de la langue française éléments yooyu ñu wax mën nga ne moom moo composé moo formé piliers yi nga xam ne mënut a ñàkk ci langue française moo tax sans eux il est impossible d'écrire correctement, de parler avec un sens ou de comprendre un texte avec précision dafay doon lu jafe bu fekkee xamoo loolu wala boog sax mën nga ne lu impossible pour nga mën a décrire correctement maanaam nga mën a bind bu jaar yoon wala ngay wax lu nit ñi mën a xam wala ngay mën a comprendre lire ab texte mën koo comprendre loolu dafay doon lu jafe kon apprendre les bases du français c'est donc apprendre à penser avec méthode, à communiquer clairement et à exprimer des idées de manière structurée et élégante kon jàng gi ngay jàng base français bi mooy yooyu ñu doon tudd léegi mooy nga koy jàng avec méthode maanaam buñ ne nga koy jàng ci xikma daal ci gàttal waaye tamit moo lay jàppale nga mën di communiquer di wax lu leer di mën di exprimer say xalaat say idée ci anam boo xam ne da ngay wax li nga war a wax li nga bëgg a wax te waxee ko na nga ko war a waxee aussi sinon bu fekkee éléments yi am na yenn yoo xam ne manqué na rek mën nga wax loo xam ne du bokk ak la nga bëggoon a wax wala sax li nga bëgg a wax moo doo ko mën a wax. ñu ñëw ci premier point bi la grammaire la structure et la logique du français maanaam grammaire man ngeen ne mooy structure bi mooy logique du français donc dafa doon point bu am importance ngir nga maîtriser ko ñu ñëw ci définition grammaire la grammaire est la science des règles qui régissent la formation et l'organisation des mots dans la phrase maanaam baat yi ni muy tëddee ak ni muy mel ak position bi muy amee ci biir jumla bi loolu grammaire moo la koy jàngal moo tax on distingue deux aspects essentiels dañoo war a ràññale ñaari mbir yoo xam ne bokkul
loolu mooy lan la nature mooy lan exemple bu ñu nee Moodu nature bi lan la nature bi mooy nom du personne maanaam turu nit la mooy nature bi léegi nag Moodu moomu fonction mën na changer selon ci phrase bi mu nekk ak ci position bi mu nekk ci biir phrase bi moo tax mot bi dafay am nature am fonction maanaam nature bi mooy li nga xam ne maanaam mën na bañ a changer ne lii moom lii la comme liñ naan groupe de mots wala article wala léegi nag fonction bi moom mën na changer selon ci phrase bi mu nekk ak ci position bi mu nekkee moo tax buñ duggee ba ci biir analyse dina leer kon ñu bàyyi xel ne ci grammaire dañuy am lu ñuy soxla mooy nature ak fonction ba tey ñu ñëw ci les classes grammaticales léegi chaque mot appartient à une classe grammaticale moo xam nom moo xam verbe moo xam adjectif wala yeneen yu dul yooyu ñu jox la exemple le garçon lit un livre léegi le boobu noonu déterminant la garçon nom commun la lii verbe la un déterminant la livre nom commun la gis nga moo tax ces catégories permettent d'analyser la construction logique de la phrase léegi nag catégorie yi ñu la wax ñu naan la lii déterminant la lii nom commun lii verbe la lii déterminant lii nom commun yooyu mooy tax nga mën a analyser benn phrase nga mën ko analyse logique kon yooyu am solo goo xam ne loo ko jàng lu mu yàgg-yàgg du tee da nga koy soxlawaat les fonctions grammaticales la fonction indique le rôle du mot dans la phrase fonction bi mooy li nga xam ne moo lay wax ne mot bi kat rôle bi la am ci biir phrase bii nii ci biir jumla bi ñu jox exemple le garçon lit un livre le garçon sujet du verbe le garçon ban rôle la am moom ci biir phrase bi moom mooy sujet du verbe ban verbe la lii kon moom ban rôle la am lii kat mooy verbe bi mooy verbe phrase bi waaye un livre moom ban rôle la am ci biir phrase bi moom mooy complément d'objet direct COD kon gis nga ko les fonctions grammaticales mooy nga xam mot bi ban rôle la am lan lay jouer ban taxawaay la am ci biir phrase bi la grammaire en résumé est la base de toute maîtrise linguistique man nga ne moom mooy base pour nga maîtriser benn làkk pour nga xam ko ci gàttal moo tax elle donne à la langue sa structure sa logique et sa cohérence moom mooy li nga xam ne daanaka bu ñàkkee ci biir langue rek langue boobu mën nga ne mënut a dund kon mënul ñàkk ci ab langue ci gàttal. léegi ñu ñëw ci deuxième bi la conjugaison moom mooy le système du verbe maanaam anam bi nga xam ne verbe bi ci lay soppandikoo tey mu doon lii ëllëg mu doon lee ëllëg mu nga waxee ko ni ëllëg nga yokk ci lii ëllëg nga def ci lii loolu lan lay wane ci jamono yu wutee ak yu demee noonu. ñu ñëw ci définition bi moom la conjugaison comme moom mooy système du verbe maanaam forme yi nga xam ne verbe bi moom lay amee moo xam sunu ci temps bi ci mode bi ak ci nit ki moo tax la conjugation est l'ensemble des formes que prend le verbe selon le temps le mode la personne bu dee ci côté temps bi mooy li ci mel ni présent passé futur ak yeneen le mode mooy indicatif subjonctif conditionnel impératif etc. la personne je tu il elle etc. yii yëpp dafay tax verbe bi maanaam forme bi muy amee mën na changer selon ci yi nga xam ne moom lañ leen tuddaloon léegi maanaam bu dee ci présent ni muy mel mën na wuuteeg passé mën na wuuteeg futur bu dee ci indicatif mën na wuuteeg subjonctif mën na wuuteeg conditionnel impératif kazalik bu dee je mën na wuuteeg tu mën na wuuteeg il mën na wuuteeg elle mën na wuuteeg yeneen ak yeneen ak yeneen et cetera. ba tey moom verbe elle permet d'exprimer les actions dans le temps et selon la situation de communication maanaam bu dul verbe yi mën nga ne doo mën a wax te it moo lay jàppale ci action yi nga xam ne mooy am
nga mën di ko exprimer di ko mën di wax waaye it di mën a xam yan temps nga koy jox ak ci ban temps nga koy waxee bu dee da ngay wax loo xam ne ñëwagut ak lu passé ak lu teew lu nekk am na noo koy waxee moo tax selon la situation de communication. ñu ñëw nag ci li ñuy wax les groupes verbaux dafa am aussi li ñuy wax groupe verbaux mooy verbe yi nga xam ne ci ngay sukkandiku ngir wax say soxla dañ leen a classé dañ leen a classé ci 3 groupes yooyu nag verbe bu ci nekk am na ci bu mu bokk ci gàttal bépp verbe boo xam ne dafa jeexee er ba mu des aller moom ci premier groupe la bokk bépp verbe bu jeexee er sauf aller mi ngi bokk ci premier groupe bépp verbe boo xam ne mi ngi jeexee ir ba noppi mën a jël ison mi ngi bokk ci deuxième groupe bépp verbe bu bokkut ak verbe yu jeexee ir mën a jël ison ak verbe yu jeexee er boobu mi ngi bokk ci troisième groupe kon verbe aller moom mi nga xam ne er la jeexee te bokkut ci premier groupe moom ci troisième groupe la bokk yeneen verbe yi nga xam ne ir la jeexee te bokkut te mënta jël ison ci troisième groupe la bokk ak yeneen verbe yi nga xam ne jeexeewul ir jeexeewul er yooyu yëpp it ci troisième groupe la bokk comme lu ci mel ne aller prendre venir kon verbe premier groupe yi mooy jeexee er comme lu ci mel ne parler aimer ba mu des aller verbe deuxième groupe yi mooy jeexee ir te mën a jël ison mooy lu ci mel ne finir grandir verbe troisième groupe mooy verbe aller ci troisième groupe la bokk yi jeexee ir te mënta jël ison ci troisième groupe la bokk ak yeneen verbe yi nga xam ne dafa jeexee ci beneen forme comme lu ci mel ne prendre exemple verbe parler ñu ñëw ci conjugaison exemple verbe parler au mode indicatif bu dee ci présent dañ naan je parle impératif nga ne je parlais passé composé nga ne j'ai parlé futur simple nga ne je parlerai dégg nga léegi ci présent bi lan lañ ci mën a comprendre mooy action bi moment bi ñu koy wax la am action actuelle imparfait bi mooy je parlais lan lañ ci mën a comprendre mooy action passée inachevée mooy action bi passé na bu yàgg comme exemple boo doon bind livre wala dara bu dee ci passé composé bi je parlais moom aussi su réewut ak imparfait bi action achevée dans le passé aussi bu dee futur mooy je parlerai bi mooy action à venir kon moom da ngay gis ne action bi ñëwagul kon bien conjuguer c'est savoir situer l'action dans le temps et exprimer correctement la pensée maanaam pour nga mën a conjugation bu baax bu jaar yoon mooy nga mën a wax action bi ci temps bi nga ko war a waxee waaye tamit nga wax ko normal kon loolu ñu bàyyi xel bu dee ci ñu ñëw ci troisième point bi mooy le vocabulaire et l'orthographe ñoom ñaar moom mooy la richesse et la précision de la langue nga xam ne ñoom ñaar ñooy tax li ngay wax riche ni nga koy waxee aussi riche li ngay wax ñu xam ko te du am benn njuumte parce que benn bu si manqué rek bu dee ci côté orthographe bi mën nga changer lu ndaw mu changer phrase bépp li nga bëggoon wax ak li nga wax wuute bu dee ci côté vocabulaire yi mën nga bëgg a wax dara mais ni nga koy waxee du riche maanaam du am jëmm du am xorom wala boog sax boo amul mot bi nga bëgg a wax doo ko mën a wax kon am na solo moo tax le vocabulaire est l'ensemble des mots utilisés dans une langue mooy mots yi ngay wax rek ci langue mooy fi mu toll nii bi ma dalee wax ak léegi li may expliquer li lépp ay vocabulaire la moo tax il est le réservoir de la pensée maanaam moom mooy li nga xam ne daana mën nga ne mooy sa compte bancaire maanaam compte bi ngay denc say kii say pensée ndax lan xalaat yi nga am idée yi nga am pour nga génne ko da ngay am ay vocabulaire yooyu ngay composé di ko jëfandikoo ba man di wax li nga bëgg a wax kon plus on possède de mots
plus on peut exprimer des idées précises et nuancées. luñ gën a am ci ay baat ñuy gën di mën a wax li ñu bëgg a wax tey di ko mën a waxee ni mu doonee ak na mu gën a baaxee. exemple buñ nee il est content xam nga loolu lu correct la maanaam lu normal la, mais mën nañ ko waxee ci beneen forme, ci beneen anam bu gën a baax. moo tax buñ nee il est satisfait loolu moo gën a précis que nga ne il est content. buñ nee il est heureux moo gën a kii il est content. il est comblé aussi noonu, il est ravi noonu. moo tax un vocabulaire riche améliore la compréhension, l'expression et la culture générale. loo gën a am ci ay vocabulaire rek sa communication di gën a riche. bu ñu waxee dara pour nga comprendre ko dafay gën a yomb, waaye tamit sa culture générale dafay yaatu. ñu ñëw nag ci l'orthographe, moom it comme noonu. L'orthographe fixe les règles d'écriture correcte des mots. Elle distingue les homophones et assure la clarté du message. maanaam l'orthographe moom mooy fixer règles yi nga xam ne noonu la ñu war a bindee baat yi correctement, mais aussi daf lay distinguer baat yi nga xam ne ñoo bokk ni ñu koy tuddee te bokkuñ ni ñuy firi nga mën ko xàmmee, ndax loolu moo lay assurer yow li ngay wax wala message bi nga bëgg jàllale mu daal di leer, mais aussi mu doon lu net. exemple bu ñu nee mer, MER, loolu liñ ci jublu mooy géej. bu dee mer avec accent bi ni liñ ci jublu mooy maman, mooy yaay. bu dee mer avec AIR ak E mooy responsable d'une commune. kon da ngay gis ne yooyu yëpp bokkuñ, comme meerub dëkk wala yooyu noonu. léegi buñ ne il a parlé avec A bi nga xam ne sans accent la, da ngay gis ne bokkut ak ñu ne il a parlé avec A bi nga xam dafa am accent. léegi ñoom ñaar am na bu ci correct ban moo ci baaxul, mooy bi nga xam ne A benn dafa am accent. da ngay gis ne wax ji dafay changer carrément, dafay changer. kon te bu changer maanaam dafay changer, te maanaam bu changer li nga bëggoon wax de su ko mën a xam kon, wala boog leneen lañ ci comprendre dégg ci li nga wax, kon ni bàyyi xel. moo tax une bonne orthographe est le signe d'une rigueur intellectuelle et d'un respect de la langue. nga am orthographe bu baax maanaam nga maîtriser ko, xam lu nekk fa nga koy teg ak na nga koy bindee, loolu dafa doon loo xam ne mënul ñàkk ci boo bëggee avancer ci langue, moo xam langue bu mën a doon, surtout ci français. ñu ñëw nag ci li ñuy wax l'analyse grammaticale et logique. ñoom ñaar mooy tax nga comprendre les structures de la phrase, maanaam phrase bi baat wax ji fan la tàmbalee, fan la yem, lii lan la ci biir phrase bi, ban taxawaay la fi am, nga mën ko analyser, taxlil ko. moo tax ñu ñëw ci analyse grammaticale. moo tax il consiste à identifier la nature et la fonction de chaque mot dans une phrase. moom dafa lay jàppale nga xam nature ak fonction bi nga xam ne moom la baat yi di am ci biir phrase yi. moom analyse grammaticale moom par mot presque lay kii. exemple mooy les élèves étudient révisent leurs leçons avec soin. loolu mooy phrase bi, les élèves étudient révisent leurs leçons avec soin. phrase moo nekk nii, mot par mot lañ ko coupé. léegi ñu ñëw ci mooy benn mu nekk les bi déterminant la lan lay définir élève, mooy introduire le nom élève. élève nom commun la, moom mooy lan sujet du verbe révise. étudier adjectif qualificatif la, épithète du nom élève. révise lañu waxoon, non étudier, ok. révise verbe conjugué noyé du groupe verbal. l'heure déterminant possessif la, introduire le nom leçon. leçon nom commun la, complément d'objet direct COD du verbe révise. avec joint groupe prépositionnel la, complément circonstanciel de manière. gis nga kon lii lan moo la koy xamal, analyse grammaticale moo la koy xamal, moo lay wax ne lii taxawaay bi la amee, groupe de mots la wala groupe de nom la wala mot la wala nom la wala
après nga dik ci nature grammaticale bi mu ne la déterminant la nom commun la adjectif la verbe la déterminant non commun groupe propositionnel la nga dik nekk ci fonction bi mu ne la il introduit le nom sujet du verbe la épithète du nom la noyé du groupe la introduire le nom complément d'objet benn bu si nekk mu wax la ban position la amee. bu ñu dikkee nag ci analyse logique moom dafay xaw a différent ak analyse grammaticale tuuti. Analyse logique, elle étudie les rapports entre les propositions dans une phrase complexe. Exemple dafa am phrase yoo xam ne dafay am lu ëpp benn verbe te verbe yi ñu conjugué ko suba loolu la ñu woowee phrase complexe. Exemple, je partirai quand le soleil se lèvera maanaam dinaa dem waxtu yi nga xamee ne jant bi génn na. Proposition principale bi mooy je partirai mooy proposition principale ñu bañ jaawale préposition ak proposition bu dee fii proposition la ñuy wax préposition nag mooy li ci mel ne à de nangam ak nangam. am leneen lu ñuy wax proposition subordonnée circonstancielle de temps mooy quand le soleil se lèvera maanaam ci biir phrase bi ci biir jumla bi dañoo am ñaari verbe yu ñu conjugué moo tax première bi moom la ñu woowe proposition principale deuxième bi mooy proposition subordonnée circonstancielle de temps moom mooy quand le soleil se lèvera. léegi nag cette analyse développe la logique, la rigueur, la compréhension des structures complexes maanaam dafay tax yow nga comprendre phrase bi nga xam ne dafa am plusieurs verbes conjugués nga xam niñ ko structuré mais aussi nga mën koo comprendre phrase boobu noonu moom analyse logique. L'expression écrite et orale ñoom ñaar mooy l'art de communiquer maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a bind wala nga bëgg a wax faaw nga maîtriser nit ñi bindee ak li nga war a bind faaw nga maîtriser li nga war a wax kon ñoom ñooy l'art de communiquer. léegi ñu njëkk ci l'expression écrite léegi nag pour nga mën a wax sa soxla jaare ko ci bind faaw nga xam savoir écrire maanaam nan la ñuy bindee. C'est savoir organiser sa pensée kon savoir écrire c'est savoir organiser sa pensée maanaam pour boo xamee ni ñu bindee mooy tegte la ne xam nga ni ngay organiser say xalaat moo tax une bonne expression écrite existe faaw nga am vocabulaire adapté faaw nga am grammaire correcte faaw nga am phrase bien constructive faaw nga am aussi une cohérence idée kon faaw nga xam li nga war a wax xam phrase yi nga koy war a waxee nga def ko normal am maanaam maîtrise grammaire ak am ay vocabulaire. jox la exemple ci mauvais style ak style correct. Je veux parler le sujet qui est important pour moi loolu mooy mauvais style bi. Style correct mooy je souhaite aborder un sujet qui me tient à cœur gis nga deuxième bi mooy style correct bi. ñu ñëw ci l'expression orale. À l'oral, il faut prononcer clairement, employer un langage approprié et s'exprimer avec confiance maanaam pour nga mën di wax say soxla say xalaat nga génne ko jaare ko ci kàddu faaw nga mën a prononcer baat yi di ko tudd ni mu doonee ba noppi it nga tàmm baat yooyu noonu mooy tax nga mën ko wax normal ba noppi nga gëm ne yow maanaam nga am confiance ci sa bopp kon c'est une compétence essentielle dans la vie scolaire, sociale et professionnelle. kon pour nga dund ci biir société bi wala da ngay jàng wala domaine professionnel faaw nga maîtriser yi nii mooy wax bi pour mën di jëflante ak askan bi wala pour mën di jëflante ak nit ñi. Conclusion li ñu la waxoon lépp nag comme niñ la ko waxoon ci début bi lañ la koy waxaat les bases du français constituent un ensemble cohérent et indissociable bokk na ci yooyu. La grammaire structure la langue, la conjugation lui donne le mouvement, le vocabulaire et l'orthographe lui apportent la richesse et la précision. L'analyse grammaticale et logique en révèle la clarté et l'expression en fait l'art de communiquer. yii nii faaw nga maîtriser ko grammaire conjugation am vocabulaire l'orthographe yii nii boo ko maîtriser mooy tax ci làkk bi li nga ci bëgg a def nga def ko ci. waaye nga mën di analyser aussi normal moo xam grammatique wala logique man di ko communiquer wala nga koy bind.
kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Maîtriser le français, c'est donc maîtriser la pensée elle-même, car une langue bien comprise et bien utilisée est le reflet d'un esprit ordonné, cultivé et rigoureux. Ainsi, la connaissance des bases du français n'est pas seulement un savoir scolaire, mais une clé essentielle pour la réussite personnelle, professionnelle et intellectuelle. kon bu ñu comprendre loolu rek mooy tax ñu bañ koo négliger. parce que français yemul rek ci biir classe yemul rek ci biir école bi yemul rek après daf lay topp moo xam ci sa vie quotidienne maanaam vie sociale wala bokk wala vie professionnelle intellectuelle yooyu yëpp daf la ciy topp moo tax ñu def le tout daal pour kii ci lii nag benn kii la woon benn petit muraja la woon rek incha allahu rabbi après ci yeneen leçon yi ci topp bu ñu indee yeneen détails yi nga xam ne ñu gën ko bàyyi xel mooy yi ñu doon wax léegi ñu gën ko détaillé buñ ko détaillé ba noppi nag daal di ñëw ci analyse bi incha allah kon fii la ñu am ak yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf